faslun li ab teqale la fil xaydi ci mbërëg la ko wolof di wax mais mooy règle ñu wax gis mbaax. wan nisaa mu ne jigéen ñi mubtada atun aji doora tàmbali la wa mu'tadatun ak aji baaxu wa xaamilun ak aji ëmb. règle buñ koy jàngale jigéen ñi dañ leen di séddale ci ñetti catégorie, ñetti xaaj. dafa am koo xam ne mubtada atun la mooy mi ngi doog a gis règle, c'est la première fois mu gis règle. ak koo xam ne moom gis na ko gisati ko baaxoo na ko. ak koo xam ne dafa ëmb gis ko. lim raar moo tax mu mujje ko loolu bariwut lu muy am waaye mën na ne. kon ñett ñooñu lañuy xaaj jigéen ñi ci wàllu règle. bu ko defee nag dana la wax ki nga xam ne mi ngi koy doog a gis lan mooy mbiram, ki nga xam ne baaxoo na koo gis lan mooy mbiram, ki nga xam ne dafa ëmb gis ko it lan mooy mbiram. wa aktharul xaydi gën gaa bari mbërëk muy reegal lil mubtadaati ñeel aji door a tàmbali 15 fukk ak juróom la yow man ci ay bis. ki nga xam ne c'est la première fois mu gis règle ba mu juddoo ba léegi mosu koo gis mi ngi koy doog a gis tey kooku la ñuy woowee al mubtadaatu. nee na kooku régalam mën naa nekk benn fan, mën naa nekk ñaari fan, mën naa nekk ñetti fan, dégg nga mën naa nekk ñeent, mën naa nekk juróom, dégg nga 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ba 15 jours. 15 jours yooyu nag mënu ko ëpp. régalam mënta bëree ba ëpp 15 jours. dégg nga mën naa nekk benn jour nag wala ñaari jour wala ñett ba 15 moom mënu ko mënta ne. kon loolu la ñuy wax ci ki nga xam ne moom c'est la première fois mu gis ko. léegi nag bu ñëwaatee dañ la wax ki nga xam ne moom baaxoo na koo gis.